Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay sama gars yi namoon naa leen bu baax gëjoon nañ def vidéo nekkoon ci ay lijjanti rek mais lijjanti yi sotti na alhamdulilah tey nag ñoo fi ñëw narawaat kii di Moustapha Dramé gannaaw bu mu waxee ne Bassirou Diomaye Faye du bokk ci élection yi te Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bu ñu bokkee ci élection yi ñu woowee ko xaj kon xaj Dramé tey yow la ñuy waat ak sëriñ bi ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba. nee na moom Karim Wade mooy doon président de la République du Sénégal 2024 te gis nañ ne président Karim Wade élection yi dañ ko recalé moom bokkul ci ñi nga xam ne nii ci candidat yi nga xam ne war nañ dem jongante ci élection 2024 yi mais avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné ko nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sax laaj ci commentaire yi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. ma jëlee benn affaire. Bassirou Diomaye Faye. du bokk ci élection présidentielle yi. Bassirou Diomaye Faye mii waa Pastef jiital ñëpp di ko estati ne moom mooy nekk candidat Pastef te day gagné yow nga ne du bokk ci élection yi. mais dun foofu nga tegal ma baat ma waxoon ne su Ousmane Sonko bokkee tudd leen ma xaj. yokku naa ko Bassirou Diomaye Faye. su bokkee pour lan xaj yow sa kër ngeen tuddee ma ko loolu gën a dee. yéen a seetaan vidéo bële. Pastef. buur rek lay def. Faye su bokkee pour lan xaj yow sa kër ngeen tuddee ma ko loolu gën a dee. mooy yéen. rab ndayam li du réew waay mais doon Sénégal moo metti ndayam. ñoo xam ne seen àdduna fen sos ah montage teg fii wax fii lijjanti fen sos. dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kii di xaj Dramé lu mu wax nee na président Ousmane Sonko du bokk ci élection yi Bassirou Diomaye Faye du bokk ci élection yi far yàlla dogal Bassirou Diomaye Faye bokk ci élection yi nga xam ne nii mooy élection 25 février 2024 ñëw na ba pare Bassirou Diomaye Faye dafay bokk te bu neexee suñu borom sénégalais yi moom la ñuy voteel mu jël ndam li te yow mi nga xamee ne nii fenn rek ngay def toog ci télévision yi di wax ci làmb ji nga wax ci football bi nga wax ci politique bi nga wax amoo leen benn métier lu dul toog ci mbedd mi di wax site internet yi télévision yi di leen jël ngeen ni fenn li xew suba suñu borom kese moo ko xam bàyyi leen seen fenn yi te yaa ngi nii wax nga li nga wax suñu borom weddiloon na ko teg fi ay waxam suñu borom lu mu namm ci jaam yi kenn mënu ci dara président Ousmane Sonko da ngeen koy soxale rek nee ngeen ne du bokk ci élection 2024 yi mais poulayam di Bassirou Diomaye Faye dina dem dina leen duma ngeen am gàcce bu mag a mag a mag a mag. na wala amul. waaw loolu dafa leer. dëgg du romb nopp. sama gars yi ñu dem seetaan beneen vidéo bi sëriñ bi nee na moom Karim Wade mooy doon président de la République 2024 ñu gis na ne Karim Wade dañ ko recalé sama gars yi ñu seetaan vidéo bi te ñëwaat. Karim Wade gis nañ ko moom itam sëñ bi lan lañ mën a xaar ci ki nga xamante ne moom mooy Karim Wade tamit parce que yaakaar naa ne sénégalais yi am nañ ci moom yaakaar. alhamdulilah kooku dinaa taxaw ci moom tuuti ndaxte ku yàlla may la muy Abdou Karim Wade. ndaxte xëy na ñu bëree bëri dañuy wax naan Abdou Karim Wade waxuma ko sax ngir politique wala dara. waaye damay wax sama xàqu laay tax la. parce que man politique gu ma politique ñoruma. man li ma nekk mooy jaamu yàlla ak képp koo xam ne ñëw nga ci man ma faj sa aajo. Abdou Karim Wade nag. dafa nekkoon ci réew mi baayam nekkoon ci réew mi muy Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade ku nekk xam na ko ak lim liggéey ci réew mi ak lim def ci réew mi. képp koo xam ne toog nga soruq rek di nga ko sant ak ba bi mu fi jógee nit ñi naan ko góor gi doyaluñ doyaluñ. kon tey bu fekkee ne doomam dafa posé candidat élection présidentielle 25 février 2024. ku ñu war a jàppale la ku ñu war a taxaw ndax Abdou Karim Wade kat xam naa ay jikko yoo xam ne yu nekk ci moom la muy nit ku baax la. nit ku yéwén la. nit ku bëgg Sénégal la nit ku. gëm la bëgg murid yi lool ak mboolem tarixa yoo xam ne ñoo ngi fi te it nekk na nit ko xam dañ koo exilé woon parce que bari na sénégalais yoo xam ne saa soo leen waxee rek ñu ne moom ma nga fële rek du wax du def dara alors que lañ ko def loo moom du caagi ne coobareem la parce que état ko xam képp ko xam état xam ne état lu am doole la te it bu fekkee nit ki dañ la exilé te moom ku bëgg réew mi la xëy na bu fekkoon ne dafa toog wax wala mu bind wala dara te loolu bokkoon na ci signé contrat yi nga ko signé que ne waroo def li wala def li su ko defee alors que mën na bañ a ñëwaat pour liggéey réewam te it dafa yéene liggéey réewum Sénégal te parce que bu sañoon
liggéey réewum Sénégal ba nga xamee ne maanaam àdduna bi benn réew du dàq Sénégal wallahi li may wax yàlla laa koy seedal te politique gu ma def mu dara waaye loolu moo nekk ci xelam. xam nga koo xamee ne maanaam bañ lay exiler sax da ngaa bañoon mais ku mel ne Serigne Sidi Mokhtar Mbacke nga xam ne moo fi nekkoon jamono yo xalif général de Mouride jox la ndigal nga def ko parce que ku dëgg ndigal la fa baayam nekkoon rek foofu la nekk. te it ci kàttanu suñ borom subhaanahu wa taala dina ñëwaat ci réew mi. parce que exil boobu jeex na. waaw man Cheikh Ahmadou Bamba Seye maay seul sëriñ bu njëkk a taxaw que ne Abdou Karim Wade bi ma ko dalee wax ba léegi mat na 85 ans. mooy nekk président de la République du Sénégal 2024. révélation te loolu lu ma suñ borom xamal la loo xamee ne du ma ci den di ko wax. te it Abdou Karim Wade mooy koo xam ne bu ñëwee ci réew mi. Sénégalais yi dinañ xam ne kii moo war a liggéey réew mi tey duñ delal ci moom tey dinañ xam ne kii moo gën ci réew mi. sëñ bi da ngaa bëgg a wax ne élection 2024 surprise day am. élection 2024 yi may wax mu 25 février incha allah rabi Abdou Karim Wade mooy nekk président de la République du Sénégal loolu moom suñu borom xamal na Karim Wade bu Ablaye Wade mooy jël réew mi ci campagne électorale yi mooy nekk président de ñu la jëm République du Sénégal loolu man Cheikh Ahmadou Bamba Seye maa ko wax tey incha allah da ngeen toogaat fii bu toogee da ngeen ñëw laajaat ma ko ma leeralaat ko bu soobee yàlla. tey du ma denc ci wax te loolu suñu borom lu ma xamal la lu leer loo xam ne amul ci lenn lu may nekk di nattable parce que li may wax tënkuma ko ci waxi neen waaye ci baatin laa ko teg. day fen day dul waxul dëgg. day fen maa ko wax si Cheikh Ndiaye Ndiaye moo wax lii. mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ foo maaraabu bi lu mu wax nee na Karim Wade mooy doon président de la République 2024 fan yàlla dogal mu fen ndax gis nañ ne Karim Wade élection yi dañ ko recalé du dem bokkul candidature am jàllul lii nag dafay wane ne Sénégal bëri na ci ay nit yi nga xam ne nii ci site internet yi la ñuy nekk comme ni ñu koy defee ci làmb ji comme ni ñu koy defee ci match de football yi comme ni ñu koy defee ci élection yi wala ci politique bi dañuy génn di wax naan li xew suba gis naa ko mën naa lii mën naa laa te li ñuy wax ay fenni kese la li ñuy wax ñoom xam nañ bu baax a baax ne ñoom li ñuy wax dara amu ci mais dëgër fit xam na ne Sénégal nit yi dañoo gëm sëriñ xam ne Sénégal nit yi dañoo gëm dem seetlu jeeg yooyu noonu ay ñaanlu ji ñoom nag ñu jóge ci yeneen dëkk yi ñëw Dakar wut fa appartement di wax ne ñoom dañoo xam dara di ñaanalaate di arnaquer nit yi genre yi nii ak genre Moustapha Dramé yi ci lañ bokk arnaquer nit yi kese lañ fi nekkee di wax dara li nga xam ne nii liñ koy wax dara du ci dëgg ndax li xew suba moom kon nu ko waxee rek yàlla rek ko xam bàyyi leen seen fen yi wuti ji leen liggéey da ngeen bàyyi di wax li nga xam ne nii ñëwagul luy ñëwagul suba suñu borom rek ko xam moo tax it doo leen jóge ci gàcce sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. na wala amul. waaw loolu dafa leer. dëgg du romb nopp.